بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mbokki jullit yi noo ngi dellu si di sant borom bi subhaanahu wa taala di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhaanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu di jaamam di ndawam, di ko ñaanal yàlla na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. di dellu si jotaay yi ñu sumboon ci téere bii di ñeen fukki xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawiyu rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bii, muy ay kàddu yoo xam ne yu ama am solo la. boo ci yëkkati rek règle bu màgg la ci règle yi diine yi, comme nam ko waxe woon ci laytaay wa. ñu taxawoon ci ñaar fukkeeli xadiis. niñ koy faral di defee saa su ne dañuy dawal xadiis bi ni ko alxaafid annawawiyu rahimahullahu taala inde, buñ sa jógee dellu si ak faram-fàcce jeexalee njëriñ yi nga xam ne moom lañu mën a jëlee ci kàddu yu màgg yi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. alxaafid annawawiyu rahimahullahu taala way di wax ni alxadiisu al-ishruun an abi mas'uud uqbata bni amrin al-ansaariyi al-badriy radiyallahu anhu qaal qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna mimma adraka annaasu min kalaami an-nubuwwati al-uulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta rawaahu al-buxaari. kon bii di ñaar fukkeeli xadiis ci téere bi, ki ko nettali ci saabay di abi mas'ud turam di uqba ibni amr al ansaari, bokkoon ci waa lansaari, ñu koy dàkkantale al badri ndax dëkk gi mu dëkkoon foofe sa badar, waaye nekkul ne dafa teewe woon badar. kon bu ñu nee al badri maanaam di ko askanale badar ndax dafa mësoon a dëkk. turam moo di uqba ibni amr, ñu koy dàkkantale abu mas'ud. moom moo jëlee ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na, bokk na ci kàddu yi nga xam ne nit ñi jëlee nañ ko ci yenente yi fi jiitu woon, maanaam njàngale yi nga xam ne nii yenente yi fi jiitu woon yàlla subhanahu wa taala joxoon na leen ko, ñu jàngaloon ko seenu xeet ba nit ñi jële ko ci ñoom, mooy kàddu gi te mooy lan? ida lam tastaxi fasna ma shi'ta. bis boo demee ba amatoo kersa, lu la neex defal. nit ki bu demee ba amatul benn kersa, lu ko neex na def. lii di kàddu gu mag, waaye ana lan lañ ciy déggee? xadis bi nag al imam al buxaari rahimahullahu taala moo ko nettali ci téereem bi nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. ñu gis ne xadis bi dafay tegtale ne lii di kersa nekk na jikko ju mag ci lislaam, ju ñu sopp ci sharia, bal comme ni ko xadis bi waxee bokk na sax ci mboolem yenente yi fi yàlla subhanahu wa taala yónni woon ñu jaar fi lañu indi woon ba bàyyi ko fi. moo tax mu ne inna mimma adraka annaasu, bokk na ci li nga xam ne nii nit ñi fekk nañ ko fii ci li fi yenente yi bàyyi woon. kon ñu gis ne jikko la joo xam ne yenente yi yàlla subhanahu wa taala daan yónni dañ ko daan jàngale ba mu des fi.
muy jikko ji di kersa. nit ki nekk ku am kersa ci digganteem ak boromam subhanahu wa ta'ala, am kersa ci digganteem ak boppam, am kersa ci digganteem ak mbindeef yi. wax ji mu wax nag ne boo demee ba amatoo benn kersa, lu la neex na nga def, loolu boroom xam-xam yi am nañ ci ñaari pirin. ba sa jiitu mooy lii lañuy tuddee tahdid, maanaam tëkku la maanaam bu ñu la nee lu la neex defal, du dañ laa jox permission ne lu la neex na nga def, waaye ci alquran ak sunna yenn saay da ngay fekk ndigal yoo xam ne ndigalu tëkku la, comme li borom bi subhanahu wa ta'ala waxoon i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. def leen lu leen soob, waaye yëg leen ne yàlla subhanahu wa ta'ala lépp lu ngeen di def rek mi ngi koy gis. loolu kon tëkku la. kadhalika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. yàlla bu waxee ne ku mu neex na gëm, ku mu neex na wedd, loolee du dalaa jox ndigal ak sa coobare ne la am nga liberté def lu la neex, déedéet, waaye ak tëkku la. kadhalika mu waxee ne fa'budu ma shi'tum min duni, jaamu leen lu leen soob walis borom bi subhanahu wa ta'ala. loolu lépp ay tëkku la. kon bu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxii nii, boo demee ba amatoo kersa lu la neex defal, loolee tëkku la ci ki nga xam ne nii dafa ñàkk jikko ju màgg ji di kersa, di def lu ko neex. xamal ne na xam ne moom dañ koo tëkku ba lu ñuy wax par exemple ne dañ koo bërgal ci muy def lu ko soob, waaye na xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi koy xaar. kon loolee benn la ci pirin yooyee. ñaareelu pirin bi mooy ne lii xabar la, maanaam dafay wax waqi'ul xaal, ne nit ki bu demee ba amatul kersa, kooki mooy ki nga xam ne moom mooy def lu ko neex. du da ko jox ndigal muy def lu ko neex, waaye dafay wane ne kii def loola rek mooy ki ñàkk kersa. ki dem ba amatul benn kersa mooy ki nga xam ne lu ko neex lay def, du bàyyi xel yàlla subhanahu wa ta'ala ci li muy def, du bàyyi xel malaaka yi nga xam ne nii ñoom la yàlla subhanahu wa ta'ala booleeg moom, bàyyiwul xel boppam, bàyyiwul xel mbindeefi yàlla yi subhanahu wa ta'ala. kooki rek mooy ki nga xam ne ni lu ko neex mu def. kon mbokki jullit yi ñu gis ne kon lii di kersa nekk na jikko ju màgg. lii di kersa jikko ju màgg la gu ñu sopp ci jullit bi mu góorgóorlu ci jikko joojee, donte ni comme ni ko alxaafid ibn rajab rahimahullahu ta'ala waxee ci ba muy shara xadis bi, ñaari façon la. kersa yenn saay dina nekk jikko ci nit ki nekk koo xam ne noonu la ko yàlla subhanahu wa ta'ala bindee, moo ñaaleeg moom kersa ba mu nekk ku am kersa ci boppam, am kersa ci digganteem ak boromam subhanahu wa ta'ala, am kersa ci digganteem ak nit ñi mbindeef yi, ba yegg fa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne alxayaau la yati illa bi xayr. lii di kersa day du ko jural lu dul aw yiw. mu nekk koo xam ne nit ku am kersa la, di bàyyi mbooleem yu ñaaw yi ngir kersa gu mu am ci boromam subhanahu wa ta'ala, ak kersa gu muy am ci digganteem ak bakkanam sax, maanaam moom ci jëmmi boppam bakkanam du ko bàyyi, wala du mën a sax di def yenn yi, waxuma laak nag nit ñi sax di ko gis. kookee kon dafa am kersa ci boppam, yàlla moo ñaale kook kersa. mu ne am na beneen façon nag boo xam ne doonte ne nit ki loolu yi nekkul woon ci moom,
waaye mu góorgóorlu yar boppam ci jikko ji li ñuy tuddee al muktasab, maanaam jikko la joo xam ne moo ci yar boppam ba yegg ca. ndax loolu it am na ci jikko yi. jikko ñaari façon la. nit ki dina jikko yoo xam ne noonu la ko yàlla subhanahu wa taala mooñe, waaye it nit ki mën naa góorgóorlu ci ay jikko ba jikko yooyu nekk ci moom. loole lu wér la, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe woon kenn ci saaba yi, al ashaj abdul qays, bam ko ne am na ñaari jikko yu nekk ci yow day yu yàlla subhanahu wa taala bëgg la, muy alxilmu wal xayaa. mu nekkoon ku lewet koo xam ne gaawu la mer, waaye it ku amoon kersa la. biñ ko waxee loolu, saaba bi laaj ko, waaw ñaari jikko yooyee ndax yàlla daf ma mooñaaleeg ñoom wala man maa góorgóorlu ba mel noo nii? yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamal ko ni yàlla subhanahu wa taala moo ko mooñaaleeg ñaari jikko yooyee, muy ñaari jikko yu yàlla bëgg. waaye it yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki dina góorgóorlu ba donte ne loolee nekkul woon ci moom, mu góorgóorlu ba lool nekk ci moom. ba mu waxee ne innama alxilmu bittaxallum, innama alxilmu bittaxallum. nit ki mën naa bañ a nekk koo xam ne ku lewet la, waaye mu koy góorgóorlu di ci góorgóorlu ba yàlla subhanahu wa taala def ci moom loolee. walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. nit ki bu góorgóorloo rek dëggu ci digganteem ak boppam, di góorgóorlu ci jikko yu baax yi, kooke yàlla subhanahu wa taala dina ko wërsëgal jikko yooyee. kon jikko jii di alxayaa, maanaam am kersa, nit ki daf see war a góorgóorlu. mu xam ne lu am solo la ci nit ki, bal dafa bokk ci liy matal am ngëmam, liy matal lii di ngëmam. alxayaa dafa bokk ci ngëm yàlla, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas na gis benn waay buy yedd moroomam ci walansaar yi, ni kookee ku am kersa la, dafa am kersa, mu koy yedd ci loolee. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daahu, bàyyi ko, fa inna alxayaa min al iman. ndax lii di kersa ci ngëm yàlla la bokk, lii di kersa ci ngëm yàlla la bokk. moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ëppoon kersa ñépp, comme ni ko xadis ba waxee ci alchamail. moom moo ëppoon kersa sax, maanaam jigéen jànq joo xam ne ma nga sa biir néegam, tàmmul a génn, xamul kenn, na muy amee kersa moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ëppoon kersa. ba tax ne lii jikko jii di kersa lu baax la ci nit. jullit bu nekk loolee dafa war a nekk ci moom, mu am kersa digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, di bàyyi xel fi yàlla subhanahu wa taala jaar ak moom, ak xéewal yu màgg yi nga xam ne ni yàlla subhanahu wa taala defal na ko ba mu am kersa gu màgg ci yàlla subhanahu wa taala, ba yenn yi du ko def, yenn yi du ko wax ngir kersa gi mu am ci boroomam. ndax sax nit koo respecté ak nit koo xam ne danga koo màggal ci sa kanam ci mbindeef yi, yenn saa ñu bari ci nit ñi dañuy am kersa kookee gis leen ci lenn, wala kookee dégg leen ci yenn yi. ana borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne képp ku màgg moom moo la gën a màgg, ak fa mu jaar ak yow jaam bi, ak xéewal yu màgg yim la defal. lépp lu la mën nit di defar wala mu jaar ak yow foofee ba tax nga ëmbal ko kersa rek, yàlla subhanahu wa taala gën naa màgg loolu. kon nit ki di am kersa ci digganteem ak boroomam, di am kersa ci digganteem ak malaaka yi nga xam ne ay malaaka yu tedd la, yàlla subhanahu wa taala tuddee leen ne ñu tedd la, kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaaluun.
di ànd ak yow foo mënti nekk nga bàyyi leen xel am si ñoom kersa am si ñoom kersa balaa ñuy wax nag ngay am kersa sa digganteeg mboolem mbindeef yi. kon lii di kersa ñu gis ne jikko la joo xam ne dafa war a nekk ci jullit bu nekk. kon mbokk jullit yi xadis bi xadis bu màgg a màgg la, njëriñ yi ci mën a tiire bari na lool. la sa jiitu mooy jikko ji di jikkoy kersa bokk na ci jikko yu màgg yi nga xam ne ni yenente yi yàlla subhanahu wa taala daan yónni daan nañ ko jàngal seenu xeet, ba bokk na ci li nga xam ne ni moom la fi nit ñi fekk jëlee ko ci njàngale yu màgg yooyee. ñaareel bi kon xadis bi mi ngi ñaax ci jikko ju màgg ji ku nekk war see góorgóorlu. ñetteel bi ñàkk gi nga xam ne nii jullit bi dina ko ñàkk jikko ju màgg ji looli moo ko mën a tàbbal ci lépp luy ay. loolu tax xadis bi nekk règle bu màgg ci diine. nit ki bu demee ba ñàkk kersa ba kersa nekkatul ci moom, kookee lu ne mën na see tàbbi ci ak mbon moo tax mu ne na nga def lu la neex. nit ki bu demee ba amatul kersa lu ko neex na def. loolee li muy tekki mooy nit ki bu demee ba ñàkk kersa, loolee mooy waral lu nekk mën na see tàbbi, lu nekk mën na koo def ndax jikko ju màgg yoojee mu ñàkk. loolu moom moo waral ku nekk gis na tey àdduna ak ni mu demee. ñu toll jamono joo xam ne mbir yi ubbeeku na lool, lu bari lu daan nëbbootul bi sabab internet bi ak soppiku gu àdduna soppiku ba lu bare bari na fang si biti. nga gis yenn saay nga dégg ay kàddu yu màgga waliyadu billah, dara waralu ko lu ñàkk kersa. kadalika nga gis ay jëf yoo xam ne dara waralu ko lu ñàkk jikko ñu màgg ji. ba tax na mboolem jullit ñi war a delluwaat ci seen bopp, xam ñoom ñooy ñan, war a delluwaat ci seen diine, jàngaat seen diine, war a delluwaat ci seen boroom, war a delluwaat ci seen bopp, ñoŋal seen bakkan bii nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa ta'ala sant jaam bi na ko laabal. wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.